Salut chers internautes et amis fidèles d'inforewmi.com comme niñ koy defee saa su ne di am mbégte ak contentement di leen demal seeti seen daanaan yi nekk ci sunu biir réew muy Sénégal tey nag dañu am mbégte ak contentement dem seeti benn ndaanaan bu mag waaw ndaanaan bu mag parce que moom elle est animatrice et en même temps elle est actrice loolu moo tax man ma wax ko ndaanaan bu mag kooku nag du kenn ku dul Khady Kama ñu gën ko xam ci la belle-mère waaw moo ci nekkoon nag ku belle-mère bu sadik boobu noonu tey moom lañ dem seeti Khady ñoo ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay jatu di kontaan c'est Khady Diop Kama. Diop laa sant voilà. ñu gën ma xam ci belle-mère ci film bi tuddoon belle-mère ma ci doon interprété Tata Binta rôle lu Tata Binta. donc di nuyu ñëpp di nuyu waa Infos Rewmi di nuyu aussi sa technicien yi nga àndal. di leen jaajëfal bu baax a baax. place bi ñu toog aussi ñi ma fekk si maa ngi leen di nuyu. Cheikh Ramses la bonne odeur. comme li ñuy wax rek ku bëgg lu baax lu nekk da ngay ñëw fii kooku maa ngi ñëwaat ci ñoom mais dama leen doon nuyu juste parce que. fii laa defee sama émission tey muy sama sœur ki ko moom. Khady Diop Kama yow yaa ko wax lan moo waral Khady Diop Kama bi. waaw Khady Diop Kama bi di ko waral mooy sama papa Diop la sant. mais sama yaay Kama la sant. man maa jël sama sant yaay dolli ko ci sama sant. voilà muy Khady Diop Kama. mais Khady Diop la wax. ñu gis nag ki nga xamante ne nii mooy Khady Diop Kama ñu gën ko xam ci Tata Binta. sur la belle-mère. ak wujju Peccorgo. waaw Peccorgo nekk na di ci jouer rôle yoo xamante ne nii à chaque fois moom day tàng. ñu bëggoon xam lan moo waral loolu. waaw li ko waral mooy xëy na sénégalais yi ñoo may choisir ci rôle boobu en général di ma ko jox. waaw mais néew ma mën naa yeneen rôle yi mais maa ngi déglu ba ñu woowaat ma ci yeneen rôle mais ñi nga xam ne ñoo ma gis ci rôle yooyu par exemple. ñoo ma gis à chaque fois di ma woo ci rôle yooyu. waaw moo tax mu tegloo noonu. même background bi ma nga xam ne moom laay def tamit bu bees. loolu même rôle laa ci kii. est-ce que ci sa vie en dehors actrice bi nga nekk est-ce que noonu nga mel est-ce que da nga tàng de nature. man nag dama xaw a dama sentimental au contraire dama gaaw a sax jooy nag waaw. tàngaay boobu yëguma ko ci man de waaw. léegi kon lan moo lay aider kon ba nga mën a jouer boobu rôle boobu alors que yow ci sa vie meluloo noonu. waaw xam nga dafa am loo xam ne dafa nekk ci deretu nit. pour man parce que su ma demee taxaw man su lumière yi tàkkee rek. dafa am leneen luy ñëw ci man daal du ma ko tey man su lumière yi tàkkee rek noonu laa mel. parce que comme dama lay wax ni su ma demee par exemple rajo su may animé su ma xasee ba takk casque tiim micro rek ni may waxee ak yow nii. du ma waxee noonu. loolu maa ngi ko xamee ci ma après su ma animé ba pare déglu sama bopp. dafa mel dafa am leneen luy ñëw daal du man daal. voilà noonu la mel aussi ci rôle yi. su lumière yi tàkkee bañ ne action. maa nga ca biir. waaw yëguma changement boobu quoi. waaw man yëguma ko damay def rek li nga xam ne moom laay. est-ce que yomb na ci yow tamit ngay animer ba pare en même temps di jouer ay rôle. waaw loolu du pour man question de organisation la rek da ngay parce que du tout le temps la nit ñi di tourner. du chaque jour la ñuy tourner du chaque jour aussi laay dem rajo. comme par exemple dama daan dem rajo lundi ba vendredi mais ak tournage yi. nga xam ne moo xaw a gën a dominer tuuti dama wàññi li may dem rajo léegi mais tous les vendredis maa ngi dem rajo waaw parce que yeneen jours damay tourner te tamit tous les jours laay tourner waaw parce que damay dégg des fois yenn artistes yi wax naan aw ma temps ku ma envoyé message du ma tontu parce que aw ma temps mais du ñàkk temps boobu temps vraiment parce que fanaanoo fa ngay tourner yendu woo fa te boo fa yendu aussi sa kër ngay fanaan boo fa fanaanee aussi sa kër ngay yendu. yaa ngi comprendre donc du ñàkk temps yi nga xam ne moom la ko nit ñi di waxee daal. non du tout le temps ngay tourner daal voilà. kon bu ñu la déggee ci ay wax yow kon yow am nga temps pour say fans. mais bien sama groupe fans club belle-mère chaque jour maa ngi fa toog di waxtaan ak ñoom waaw. ak ñeneen ñoo xamante ni sax samay xarit lañ samay am di jàmm lañu may waxtaan ak ñoom WhatsApp loolu moom ñëpp xam nañ ko ci Khady Diop ku ma envoyé message dama lay tontu du ma vu kenn. parce que gëwuma yenn yi quoi ay awma temps dama nekk tournage dama lii dama laa non pour man yenn yi gars yi ñoo koy ñoddi mais nekku fa dëggantaan jaay voilà. te nit amul lu dul nit. te bëgg dafa metti te nit ki nga xam day jël connexion di jël crédit di jël téléphone am di jël sa temps di la envoyer message da nga ko war delloo njukkal amoo loo koy delloo ñu ne bëgg goo gis. yëg a koy fay donc pour man affaire bi yëg kese la dañu war a yëg aussi nit ñi ñu bëgg voilà.
kon lan ngay jox conseil sa moroomu animatrice yi ak sa moroomu actrice yi nga xamante ni ñoom duñu am temps parfois da nga leen envoyer message duñ la faale wala ñuy toog sax naan awma temps pour tontu ay message déggoo ma ne la awma temps laa gëmul man xam nga awma temps laa gëmul xam nga la laa gëm man dadi message bi gis nga ko neexu la parce que xam nga ni kii li mu lay wax ay yow man dama laa bëgg man dama la xëy na parce que indilu la dara amoo ci benn intérêt pour man moo tax da nga koy vu mais ki nga xam dafa lay wax Xadi doo ñëw sama kër añ si doo ñëw sama kër rees am na ay jasneer yu ma leen dencal xam nga dëgg neexul nan ko wax nag te gaañu waaye nit ñi dañu dafa bëri ay nitu intérêt dafa bëri ay nitu intérêt te wax dëgg fa yàlla war nañoo dépassé loolu daal ndax bëgg dafa metti comme ni ma koy li ma leen digal mooy ñu bàyyi ñoddi bi ak xëcc bi ak taawi bi temps am na bay bëgg a dee ñoom ñoo bañ di faale nit ñi au contraire parce que man dama ko dund moo tax ma xam ne temps am na man ku ma envoyé message dama lay tontu ku ma woo dama lay jël donc loolu moo tax am na ñoo xam ne tey lii ma wax nii gisuma leen waaye ñoo ngay bonde parce que dañu bëggoon ma waxal leen ko donc ñun ñoo wax seen baat kon nag am na yoo xam ne ñoom bu ñu xamee ni seen mébétu xol la dañ leen koy waxal loolu kese la tey foog ma dama leen koy waxal ba pare di leen defante waaleel comme ni nga ko waxee defante waaleel ok léegi ñu gis ni tamit fan yi gis nga série yi ni muy demee dañ ci gis yoo xamante ne nii mën nañ ni dafay jouer ci suñu éducation doom comme xam nga parce que xale li mu gis rek moom lay copier mais léegi dañu gis ni série sénégalais yi da ngay gis ay ñaar ñuy fonante gis ñaar ñu tëddante kottante raayante mooy loolu ba nit ñi après da ngay gis ñu ciy kaas bu bëri yow loolu lan moo ci sa gis-gis en tant que actrice waaw sama gis-gis mooy man ça dépend ci ki nga xam ne moo ko bind rek li nga xam ne moom la yëg parce que ki ko bind gënoo ko nekk jullit man gënuma ko nekk jullit gënoo ko nekk sénégalais man gënuma ko nekk sénégalais xam na li xew ci réew mi xam na li réew mi bëgg xam na li réew mi bañ su ko bindee xëy na pour ut buzz la wala pour ut leneen kooku moom la concerné waaye man Khady Diop dama ne ku ma joué loo tëdd ci lal sangoo mbàjj wala fóonanteem kottante man defuma ko jeex na mais ñoom ñi ko def ñoom maa ngi leen ci encouragé bu baax di leen félicité waaw léegi yan conseil tamit ngay jox xale yu jigéen yi nga xamante ne nii ñu ngi koy def ñoom xëy na dañu xalaatul ak dañu sóoraalewul que ni ëllëg du añ du reer mais lu mat a sédd la te ëllëg mën nañu fi nekk président de la république wala ñu nekk fi benn cadre wala ñu nekk fi koo xamante ni dañ koy joxoñ ëllëg fekk yow say film te YouTube bi def naan lu fi xas ba dugg dootul génnati donc am na loo xam ni bu leen ko xaalis jaral bu leen ko buzz jaral bu leen ko bëgg a siiw jaral nañuy calculer ak di sóoraale quoi ñoom loolu laa leen di wax xale yu jigéen yi nga xam ne ñoo koy def ak góor ñi sax parce que war nañ nekk ëllëg ñoom tam ay ilimaani jàkka ñooy maye jabate ay kilifa la ñuy doon ëllëg donc y a des choses yoo xam ne man dara jaralu ma ko ci àdduna donc nañuy bàyyi waat seen xel rek nañ bàyyiwaat seen xel nañu delloosi waat seen xel mais tey ji dañu naan souvent dama dégg ñu ni comme ça ñoom li nga xamante ne ni ñoom ñoo koy jouer du question que dañ leen koy forcer mais dañ lay jox proposition yow yaay nangu soit doo nangu est-ce que loolu dëgg la yow mi nekk ci milieu bi waaw man pour man sax du lu ñu leen di forcer parce que nit ku nekk sa magum bopp nga mais am na ñoo xam ni ñoom ñoo koy seen choix la forcé wuñu leen ko ñoom ñoo koy bëgg nee naa la pour bëgg tur ak pour bëgg bës te xale yu jigéen ñi man mooy li ma waxal keroog dañoo amatul pudeur amatuñ lu ñuy sóoraal ak lu ñuy calculer dañuy jur doom am na loo xam dañu ko war sóoraale bëgg siiw jaru ko bëgg dem laay waxtaan ak sama doom ma ne ko gis nga boo mënee way ba génnee fi dara wala nga mën a jouer ba génnee fi dara billaay am na xale boo xam ne ma nga ca ginnaaw gën laa rafet dàq laa jouer lu mu wax du ci delluwaat wala bu dee waykat am na koo xam ne moo la dàq way foofu lu mu wax du ci ñëwaat xam temps jàng ay notes jàng doo ree mi fa sol laas yi dégg nga kon dara waru fee jar ngay def yenn ak nga di ko wax li nga xamante ni yow yàlla moo la ko séddee nga koy doxal maanaam di marquer sa empreinte ci àdduna bi mais def ko ci jóg fa te bañ ëllëg leen ñu xoolee la ko lu ñaaw nañuy calculer ak di sóoraale dara daf fi siiw moo jarul yenn yi bokk chaque jour moo ko siiw jaralu ma dara man boo waree siiw billaay du communication du télé du rajo du RFI du trace da ngay siiw par force voilà donc jaru ko daal fa nga toog boo fa toogee man bi may dugg si belle-mère maa ngi toog sama kër di ataaya sama kër laa toog di ataaya ñu woo ma dama ñëwal ma ñëw ba ma defee casting dafa am ko ma mbéj tër ci lañ ma jëlee xalaatu moon ci àdduna dinaa dem toog ba génn télé donc mi ngi noonu lu yàlla tudd la nañ sóoraale loolu aussi lan ngay wax aussi sa mbokk animatrice yi nga xamante ne ni buzz dina leen jaral lu nekk lan nga leen di wax ñoom. animatrice yi mooy xam nga mooy même question pour man même nga ma reposer waat rek ku bëgg a nekk animatrice ku bëgg a nekk waykat loo munti doon domaine boo dugg ci àdduna lépp loo bëgg a doon
da nga koy tarbiyu benn li njëkk mooy nga tarbiyu ko maanaam nga jàng ko am na ñoo xam nag don la loolu yàlla moo leen koy may ñu judduwaale ko comme man musuma jàng théâtre musuma jàng animation dafa jékki rek nekk sama xel ma ne xaar ma dem ci rajo bi dend ak suñu koñ ma dem fa seet boroom rajo bi ne ko salaamaaleykum directeur bi dama bëgg a def animation mu ne ma da nga ko jàng man ko jànguma ko de mu ne ma yow am nga fit de ma ne ko dama ko bëgg effectivement dama doon toog sama kër di déglu rajo ne mais ñii pourtant li ñuy def ñii war naa ko mën loolu moo ma ci dugal ma dem ci rajo ba def ko théâtre bi tamit noonu bi ñu ma woowee bi ma ñëwee bi ñu ma defalee casting jëlee essayage quoi taxawal xool ndax mën nga rôle bi ñu la jox ba ma ko defee jour boobu lañ ma jël donc li ma leen di wax rek mooy ñu delloo si waat seen xel si yàlla li dama ko répété ko ba sonn lépp lu waay war a am ci àdduna nit lu mu war a am da koy am nit fu mu war a jaar da koy destin bi yàlla pare na quoi yàlla noppi na donc ñu muñaat rek ñu delloo si waat suñu xel taxaar yàlla bu ne fii da nga fay jaar da nga fay jaar bu ne lii da nga koy lekk da nga koy lekk lii bu ne da nga koy def da nga koy def bu ñu dépendre ci kenn promoteur rek ba ca des waaye boobu producteur rek waaw promoteur rek producteur rek njiit yi maanaam ñi fi nekk dëgg la xëy na fépp fu war a dem liggéey ci ñoom ngay jaar mais yàlla moo leen teg foofu ñoom yow gëmal ni yàlla war na la mën a teg foofu ngay bañ di nangu yenn chantage yi bañ di nangu yenn yi jaru ko daal jaru ko voilà. ñu bañ di nangu yenn chantage yi yaa ko wax léegi ñu dégg ne tamit milieu bi dafa bëri ay chantage. loolu aussi est-ce que yow mës nga dund loolu. non man moom mosuma ko dund loolu parce que du ma moroomu loolu benn ñaare ba man sama xoolee sama caractère doo ma sañ a chantage. waaw. lu tax nga wax loolu. non mais yow tamit man rek man di ma xool la nga naan ma ay chantage man du ma moroomu loolu yow tamit. xëy na xale yi nga xam ne ñooy soog a dugg ak ñoo ci bëgg a dugg ak ñoo bëgg a siiw ak yooyu mais man ma xoolee ba seppali ma yow tamit. da nga siiw ba pare quoi. non du question de siiw ba pare avant ma doon siiw sax laa dama ne la mais attends am na ñu siiw maanaam da nga bëgg a expliquer ne nit ki lu ñu lay yebee ci sa kanam. ci sa kanam la benn ñaareel ba am na ñoo xam dañu siiw ba pare te teewul ba léegi ñu ngi leen di chantage parce que pour man da nga gëmul sa bopp. léegi ñooñu yan conseil nga leen di. ñoom ak li nga xamante ni mosuñoo génn ci télé bi ñoom laa yemale ñoom ñoo bokk benn conseil boobu mooy bëgg a siiw jarul yenn yi bëgg alal jarul yenn yi. am na ñoo xam ne xaalis moo leen ci dugal am na ñoo xam ne bëgg bës kasi même buñ ci lekkulee dara tam nañu génn ay yow romb naa la yow kii moo joué lii yow kii mi ngi ni xamee ngeen ko mooy nekkoon ci télé bi démb ndeysaan loolu dañ koy bëggee daal ba tax na ñu leen di dundaloo yoo xamante ne ni jaru ko te ëllëg du añ du reer mais lu mat a sédd la bu dee góor nga ëllëg da ngay nekk kilifa bu dee jigéen nga ëllëg aussi mun nga nekk kilifa donc ñoom ñëpp ñoo bokk conseil boobu ñi bëgg alal ak ñi nga xam ne duggaguñ ci affaire bi waaw ñu for tamit ci wewu béykat ni ki nga xamante ne ni mooy Khady en même temps elle est animatrice elle est actrice et aussi elle fait de la guitare. loolu est-ce que c'est vrai. waaw damay jouer guitare. fan nga jàngee guitare Khady. fi ma jàngee guitare mooy sama doom bu góor musicien la Malick Kobar mooy temps yi ki nga xamante ni moo fi defoon waaye Love daaw ren aussi defaat na benn son bu tudd Happy Birthday mi ngi ci YouTube bi sax d'ailleurs kooku dafay jouer guitare en même temps parce que acteur compositeur la moom comme sama doom la on habite ensemble bu téye guitare am di jouer ma ne ko Malick fii nga teg sa loxo lii bëgg naa ko mën de mun na ma jëlal guitare gi ma jël man léegi dama dem sax ba jënd guitare pour bëgg a jouer guitare. dégg nga moom moo ma jàngal guitare muy Malick Kobar waykat boobu sama doom en même temps waaw moom moo ma jàngal guitare. ñu dégg aussi que ni Malick Kobar boobu ngay wax yow yaay manager am. waaw man maay yaay maay manager am mën nañu Khady moom femme 12 métiers la. femme 12 métiers am na leneen sax yoo xam ne dafa naan jotoo ci information yoo xam ne dama koy def. muy yan jox na maanaam ay yére yu bari yu may sol ci télé bi man maa koy ñaw maa koy defar. Khady ngay waxal de. yéen Khady jaaxalu leen. tu parles avec Khady.